min alxalifati alaam liltariqati almuridiya ayyadahu llahu wa nasarahu wa kala'ahu bi hifzihi uhayyikum jami'an kullu wahidin bismihi wa alfaasu lughati alarabiyati ala ittisaahiha wa ala ghinaha la takfi litta'biri amma nash'uru bihi min sururin amiq wa min mahabbatin xaalisa hindama najidu anfusana ma'a safwatin min al-ulama'i fi hadha al-masjid alladhi ussisa ala at-taqwa min awwal yawmin wa nad'u Allaha subhanahu wa ta'ala an yaj'alana kullana nata'awanu ala al-birri wat-taqwa la ala al-ithmi wal-'udwan wa ba'd kaada yuwaddihuna shahru ramadan al-karim shahru ribhi wa samanu al-'afwi was-safhi wa shahru at-ta'ati wal-barakati wa huwa mawsimu at-tujari man ittajara fihi bil a'mali as-salihah kana jazaa'uhu min Allahi hitqu raqabatihi min an-nar ahaadahu Allahu alayna bil yumni wal khayri wal barakat aqulu lakum maratan ukhra nurahibu bi hadha al injaz al azim alladhi anjaztumuhu fi hadha al al fadil wa bi hadha al jamh al karim min safwati al ulama wa nad'u Allaha subhanahu wa ta'ala an yaj'ala wa bi hadha al jamh al karim min safwati al ulama alladhina adaa'u lana at-tariq wa nad'u Allaha subhanahu wa ta'ala an yaj'ala hadhihi al-liqa'at fi misani hasanatina yawma nalqaahu yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idhin lillah wa akhiran wa laysa akhiran nashkuru kulla man saahama fi hadhihi khidmati al-jalila bi ayyi wajhin min al-awjuh wa nad'u Allaha tabaraka wa ta'ala an yataqabbala a'malana wa xiyaamana wa rukuuxana wa sujoodana amin yéen mbokki jullit yi ci turu xalifa général di murid Sëriñ Muntaxa Mbakke yàlla na ko yàlla dëgëral te wattu ko ñi ngi leen di nuyu ci aw turam yéen waa daayirul muxaddamatul xidma di ko teg ci loxol Sëriñ Aafi Buso mu jottali ko mbooleem kuréel bépp di leen nuyu dafa mel ne baati wolof lu mu yaatu yaatu munta indi mbégte miñ am baati arabi li muy yaatu yaatu ak li muy riis riis maanaam li muy woom woom munta indi mbégte miñ am ak cofeel gu sell gi ñu am biñ toogee fii ci boroom xam-xam yi ci jàkkay sëriñ bi ji nga xam ne ku ne xam na ne ussisa ala taqwa min awwal yawmin ñuy ñaan yàlla mu nangul na suñ lépp def ñu ñuy dimbalante ci lu baax te sax ci te bañ a dimbalante ci tooñ koor weeru ramadaan nag moo ñuy tàggu weer wu mag woo xam ne bu ma saa toll fii ba weer wi bëgg a xëy looy wax sëñ bi ku baax ki dalay wax ne tëluma la ndax sama gan gi bëgg a tàggoo bu jubee loo ko wax mu ne xanaa danga koy waajale sama gan gi bala ngaa àgg rek mu defal la ko waaye buñ fii day jaloo rek bu weer bi masaa tollu fii ndax metti gum ko metti kon weer la wax ne moom sëñ bi daa xam li ci ne weeru tono la weeru njëggal la weeru topp yàlla la weeru barke la tereetub yaxantukat yi la képp koo xam ne yaxantu nga ci jëf lu baax sag pay mooy ñu dindi sa baat ci sawara kon maa ngi bég bu baax a baax di ñaan yàlla mu delloosil ñu ko ay ati at te delloosi gi ànd ak barke ànd ak yiw ànd ak ni ko sama borom bëggee ci ñu di ko ni defee ñu defe ko ni maa ngi leen di waxeet ne maa ngi bég bu baax di bég ci injaasaat yi ngeen def yépp ci weeru koor wi
di bégit ci borom xam-xam yi ci doon waxtaan ndax ñoom leeral nañ yoon wi ba ki bëgg a xam mën a xam ki bëgg a gàggantiku it mën a gàggantiku ñi ngi ñaan yàlla suñ daje bii yàlla defal ñu ko ci suñ misaanu xasanaat bis bu ñuy dajeek moom bis boobee nga xam ne laa tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma isin lillah di leen xamal nag ne sëñ bi rafetlu na jëf ji rafetlu na ñit képp koo xam ne taal def nga ci sa lenn ci li tax injaasaat yi mën a am ñi ngi lay beraluk cant di ñaan yàlla nangul la ko bis bii day bis boo xam ne weer bii day weer woo xam ne loo ci def ci lu baax dañ koy ful ay yooni yoon boo ci jullee farata am nga juróom-ñaar fukki farata la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam boo fi jullee julli sunna mel na ne tolloon ak farata kon weer la woo xam ne sa borom da cee yombal lépp lu ne mu di ko ci yombal di ko ful kon weeru njëkkante la bu ñëwee bu ne ab jullit dafa war a njëkkante fas yéene bis bu ne mu duy ko ba mu fees ba dara du ca xaj mu yóbbul ko bu subaa mu mel ni musta def dara mu jim ko duyaat ba mu fees ba ndax ku ne war ngaa wattandiku sa weeru koor ak ba nga wóorut ñu yem loolu la yonent bi wax alayhi salaatu wasalaam ku ne war na koy wattandiku sa weeru koor bu ñëwee te bu jàllee it li nga ci doon jàng war nga ko mën a tari mu feeñ ci sa ay jëf feeñ ci say wax ndax loole ñu la doon aaye ci ku woor naan bul ŋàññi kenn nag bul jëw ak bul def lu dara lu naqari yam loolee ñu la doon aaye dañoo bëgg nga jàng ko ci ba mokk waaye bu weeru koor jàllee da ngaa war a wéyal loola koo xam ne si wéyal nga ko nag yow am nga najaax koo xam ne si nag wéyaloo ko fasal nga yàlla nu ci yàlla musal kon na ngeen gi xam ni ko sëñ bi fonk da koo fonk ba dane allahumma inna habibi wa xalili wa tabibi shahra ramadan aradat insirafan ni sëñ bi dane sama soppe di sama xarit di sama docteur mooy bëgg a tàggoog man te doyalu ma ci moom maha nii lam amal la min walam astaxni am foo waa daxtu bi haasi raayati kon sëñ bi noonu la ko koor guy tàggoo mettee woon waaye nag noonu la ñu ci doon soññee wax ñu li yàlla wax ci koor nee na yéen ñi woor ba woor bi jeex day xabattumullah alkarima akrama bi xayri shahrin qad yaqudul karama jaamu ngeen yàlla ci ngën ji weer ndax weeru koor moo gën ci weer yépp ndax alxuraan doo ci gis saharu sawaal doo ci gis beneen saharu silhijjati mennum ramadaan rek moo am ci alxuraan shahru ramadan alladi unsila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqan weneen turu weer wu ci am kon mooy sangu weer yépp ila siwaakum tantahit niiraanu yowmal qiyaamati kasal xusraanu yéen ñiy woor day na ngeen xam ne sawara du leen jublu perte ngay ëllëg it du leen jublu malaktumu nufoosa fi nahaari yanxoo li gayrikum sawantihaari fexe ngeen ba moom seen bakkan ci bëccëg bi waaye bu ëllëgee malaaka yiy gëdde duñ leen jublu si kon woor li ci ne ci njariñ kenn xamu nu mu toll abwaabu jannaati nahimi futtihat li saayimiina wal jamihun fatahat bunti àjjana ubbil nañ ko ñuy woor ñëpp te yépp ay ubbi ko benn du ci tëju lakum la dal futóori wal liqaayi yaa xawmi furxataani bittiqaayi sa taalamoon ana rabbakum karim wa anna indahu ujooran laa tarim bu ngeen di dog da ngeen am ñaari mbég bu ngeen di dog da ngeen am mbég bu ngeen dajeeg yàlla am meneen mbég bu ngeen dajeeg yàlla da ngeen xam ne boor bu baax a ngi nii ki nga xam ne yor na tiyaaba yoo xam ne bu la koy jox tiyaaba duutoo tàqoog moom du dañ te it dana ganale ñi doon woor ba yomal xiyaamee diyaafatul baaxi la dal jinaani tamxoo xanaa assawmi bimtinaani ñiy woor ñépp bu yàlla demee bu ñu demee ëllëg suñu borom dana leen ganale loolu nag kon ngan googu képp jar na woor fexe ba bokk ca boo ko defee nag ngeen xam ne ni ko sëñ bi tàggoo rek lépp loolu mu ko seereloo lishhat yaasal busaaraati bil ayaati wassuwari lishhat bi kawniya abdal muhsini suwari yow mboroom yow mi nga xam ne yaa ñu indil mbégtey laaye alxuraan yi ak saar yi seereel ne jaamu sun borom laa moom mi nga xam ne moo rafetal melo yi wala si yusawwirukum fil arhami kayfa yasha
lisat bi kaw nii abdallahi fiika bila xishin wa lisat bi anni tubtu min xawari seedeel ne jaamu bi yàlla laa te jëruma ci dara na nga seedee ne tuub naa lépp lu dul doye di sir zaaxu foolin li rabbin la sharika lahu fil mulki walhamdi rabbil jinni wasi dellool ci yàlla mi la moom mi nga xam ne moom nguur gi moom cant gi moom nit ñeeg bindi doomu aadama ak jinne laa silta dayfan kariman qad yubashiru nii fi sirri wal jahri bil insani sar yàlla boo dañ nag di gan gu tedd goo xam ne da nga may bégal ci lu nëbb ak ci lu feeñ di ma bégal ci lu rafet fajatani yaa xalili bi sururi huna bila hidan fi turabi fantawakad bett nga ma nag ak mbég ci sama suuf fii muy fii ci réew mi dafa mel ne bi mu koy tàmbali ci géej gi la ne waaye bi mu koy àggale day mel ni fekk ne mu ñibbi si Daaru Salaam loolu lay nuru loolu la yenn mag ñi wax moo tax njëlbeen géeg mujj gi dañuy xaw a wóote maanaa yi bu ko defee nag ngeen xam ne sëriñ bi soññam rek moom laay tëje moom de lim ñu daa soññ mooy dafa daa wax ne wasiqa allazina taxaw rabbahum ila aljannati sumaran hatta isa jaa'uha wa futihat abwaabuha wa qaala lahum xasanatuha salaamun aleykum tibtum fadxuluha xaalidina nee na ab doomu aadama lépp loo xam ne am na ko ci àdduna te duggut ci lemir yi tibtum jooju amul dara lépp lu mu am ci àdduna te duggut ci waaw fadxuluha googu amul dara lépp lu mu am ci àdduna te duggut ci yaag noon gi ci xaalidina amul dara kon nee na nañ fexe ba bu yàllay wax ëllëg salaamun aleykum tibtum ñu bokk ca ñami wax ne fadxuluha xaalidin loolu Sëñ Tuubaa wax nee na it ba tey ma dégg ko ci Sëñ Abibu mu jëlee ko ci Sëñ Demba Kewe jëlee ko ci Sëñ Mat Saxeer Jaw mu ne sëñ bi nee na nit yett rek la am nafsuhu boppam wa maaluhu ak alalam wa hamaluhu ak jëfam nee na sa bopp yaa ko moom nga am ci àdduna waaye nee na bis boo demee ba wéradi bañ wàcce la lal bi tëral la ci suuf xameetoo lu neex ak lu naqari ñàkk nga sa bopp waaye nee na nag dana la gunge nee na bu waa ñàkk nga sa bopp moom jeex na mu des sa alal ak sa jëf nee na alal ji bi róogi rotee ñàkk nga ko waaye dana la gunge ba ca bàmmeel ba ndax sariya dafa wax ne ci diggante bi bu amul loola sàng ak yëpp ci sa alal lañ ko war a génne kon ba tey yaa ko moom waaye bu ñu la dugalee ci pax mi nag loolu lépp day daal di jeex boo duggee ci pax mi nee na ñàkk nga sa alal mu def jëf ji waxamaluhu jëf ji nag nee na moo fay tàmbalee in xayran fa xayrun wa in charran fa sarrun kon yàlla nu yàlla xeet ci jëf ju rafet loolu laa ne woon moom laay tëjee wax ji wa kullu haamin wa antum bi xayrin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala